dañu nek ay liggéey kat yo xamantene dañuy contribuer lu bare ci réew mi di kenn ku ci nek raison bu nek 14 raison yi nek ci Sénégal raison bu ci nek ña fa nek kenn ku ci nek man na wax na li leen représenter tay mat nañ 400 personnes yo xamantene kenn ku ci nek ya ngi responsabilité ño xamantene mat nañ 20 personnes wala 50 personnes ci sa gannaaw té di def lu bare ci réew mi lo xamantene dañuy jël suñu xaaliss ño xam fuñ koy jëlé di foratu jël ñen ñi am ay bien ñi amul ay bien dem lijeenti ji dem di daan seen doole demuñ ci ben yon état ne ko dimb lañ ci nangam ñen ñi dañu jang ba nga xamantene seenam jang paré na mu ñoo liggéey ñu ulbuti ko ñoo ci furu bi ci bana ñi nek di dem di Casamance ñi nek dem Bamako ñi di nek dem Côte d'Ivoire ñi di nek dem Guinée Bissau ñi dem Conakry ñi dem Gambie sous région yépp ci Sénégal ñu fay dem di nak di wax né mu melni ben état bi joxuñu ben yoon ci li nga xamantene moy suñu sañ wala suñu yellef ci bi rew mi té ñi contribuer lu bare ci rew mi donc lool mo tax ñu né tay ji nak dafa jot ñu dajé nek ben bloc and li nga xamantene war nañ ko jot ci rew mi té yeneen rew yi ñu ko fay am ñu jox ñu ay cëri bare buñ démé Bamako ay cëri yu bari lañ fa am ñu dem Conakry ay cëri yu bari lañ fa am Gambie Guinée Bissau ainsi de suite amna ñu dem Côte d'Ivoire Burkina ñu ci bare ay cëri yu bare lañ ci jox muy reste bo xamantene buñu ñëwé Sénégal ñu manki ko trop ñu né dafa jot état bi nga xamantene ñu ngi ci lancer président de la république mu xamné ay doomu réewam ñoy liggéey di daan seen doole di contribuer lu bare ci réew mi di joxuñu leen seen ben ak seen ben yelleef ci réew mi imagine légui yow da ngay joggé Guinée Conakry nga ñëw doon Sénégal muy lenkri nga ñëw fruit wi nga yeb jappon nañ né ñi ëpp ci xam xam yi ñi ñi jitu won mus ñu dédouaner fruit wi mangue ou bien orange ak mad yeb daawu ñu ko dédouaner légui da nga ñëw diké di douaner ba ci egg nañ ci 200 000 francs yo xamé dañ koy jox douane ci lenkri nga joggé fa nak mu melni douane bi nga xamantene agent douane bi nga xamé mom mo la défal quittance mom bokul ak agent douane bi nga xamantene mo né Tamba melni bokul ak ki nek Koupentoum melni bokul ak ki nek Kungel melni ku bokul ak ki nek Kaffrine bo ñew ba Kaffrine ñu la yow ki kat carré quittance mo la défal baxul té ñu ci lappé wo le ministre finance directeur général de douane ñu ko ci wax nek sonu nañ tay nañ ci heure bo joggé dé douane ci frontière bo mëna joggé bo ñëwé douane bo jëkë yëp moy la taxawal ki liñ la défal baxul té ñun xamuñu lan mo ci lu bax lolu jaaxal nañu té ay liggéey kër lañ ñuy lek ci ñun lo xamantene ñun bu ñëwé sax buñu jaayé mënu ñu ko ci génn ñé nak dafa jot ñu dimb lañu bo joggé té lenkri ak bagage bo mëna yor ag ci douane ba ak osoforé ba ñu défal la kayit wo xamantene circulation bi ngay circuler ba destination ba nga jëm ñu dimb lañu bo ñëwé Tamba bo ñëwé Kungel bo ñëwé Koufentoum bo ñëwé Kaffrine bo fa joggé yow da ngay ñëw Kaolack nga joggé fa ñëw Tiadjay joggé fa ñëw Djourbel ñëw Thiès ñëw Diam Niadio manam mu mel dal kenn ku ci nek bo ñëw ñu nek kélam dafa baaxut fenn fu nek da ngay ñëw Kaffrine ñu né da ngay fay 200 wala 250 000 té jappon naané bo joggé ci douane ba nga bindal la kay dé douane la ba paré fo rombu douane agent bo rombu poste ba war ñu vérifier lo yépp mango nga yépp ñu vérifier mango deug la jallal dañ lay visel duñ la visel ñoñu lool ñom ñokoy xam ndax da ngay fay wala do fay ñun liñu jappon sax douane bi li suñu xalaat moy bu ñëwé xamné kat dañ lay quittanciel mango nga yépp kayit wowo ci lay wara sikundiku visel la nga jall légui dañ lay wax kayit wala baxut nit na da ngay fay nangam téla fa amo foko joyto buñ la xëñu ci sen bureau wala gënal sama bureau chauffeur yi nga xamé dañ leen di jël ju leen ci auto yi parce ñun amuñu jot ak auto buñ charger and ak chauffeur bi chauffeur bi légui xamatu liñ ko jox te bu jëk da nga daan xam bo départé ba ni mi arrivé Dakar wala Djourbel wala Kaolack nga xam li ngay jox chauffeur bi légui chauffeur bi bu joggé lenkri bala mo ex Tamba wala bala mo ex Koupentoum né la xaal bi jeexna xamoo noy def limay wax amna ci ay colonel douane wala ay
kilifay douane yu bari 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 yo xamantene ku ci nek wo nañ la ñu bari wo nañ la dila wax suñu ñaxtu yu wo xamantene sonu nañ te mëno mëne kenn mënul fuñu jappé auto nga taxaw di woté kon nak ñu né dafa jot fimu tolni ñu dajé nak li nga xamantene ñun bok ci lañ réew mi lañ bok ñu jox ñuko lool dal moy luñu bëgg auto foré yu aussi ñu dimbalé ñu mangi wax monsieur le directeur de général des eaux forêts comme madame le colonel mi ngi fi dina mëna yobonto bu dana ko mëna jallalé ndax mo fi représenter les eaux forêts nañ ñu dimbalé da ngay joggé mali ñu né li da ngay yeb dank saaku dank ñu né saaku yu mat na 80 kg par exemple ñu né nañ ko calculer ak douane ñu nañ ko nañ day 2 kg wala 3 kg ñu poser ko def ko 75 wala 77 kg 3 kg yu nañ ko def tar wala 2 kg nga yef 500 sacs nga dédou wañi lepp def dagal foré lepp nga ñew ba kafri ñu né la nono saaku bi ëpp na 77 kg wala 80 kg mais 2 kg ñi bayyi dañ ko mengalé li nga xamantene warna mëna nek ñu bayyi ci 1 kg wala 2 kg kon dama japp né bu ñëwé ñaari sac nga yeb 500 sac nga foré lepp kit do doñu lepp war nañ la may bayyi nga jall kon dal li nga xamantene moy suñu yitte deug moy yoon wi metna ci doñ yi bu baaxa baaxa baax deug dal général de doñ nañ ñu dimbalé ci yoon bi sonu nañ té ay nit lañ nga xamantene képp ku bay ñun lañuy xaar borom gette gi boye bana bi lay xaar borom xaal pastèque bu boye bana bi lay xaar borom mango borom tol orange amna ay borom million yo xamantene ñaay gi bana ban dañ fay dem di jënd ay million ci ñom ci mango té ay kilifa ñoko mom dëkk ci réew mi kon wax dëgg yalla japp nañ né war nañ amnañ ciir yo xamantene amnañ ko ci réew mi war nañ ko wax dëgg yalla man ko jot bu baaxa baaxa baax lool moy li nga xamantene buñ koy xeyma ay million de personnes parce que damay wax né kenn mënu ko lim ay million de personnes ñofi nek parce que réew mi nga xamantene mo fi nek bana bokku na li mënu ñu ko xam dañ ma ay panel yo xamantene groupe bu nek 400 personnes 500 personnes tay ñi fi nek na ay représentant lañ kenn ku ci nek dëkk ba nga joggé muy Dakar Thiès Kaolack Fatick Saint Louis dëkk bu ci nek dafa am ñu yebal pour ñu représenter ñetti res waye bu mbolo mi ñepp ñewon kon dama japp na ay million personnes lañuy wax kon burdu nañ tit.